mbokk yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene ñëw ak yéen ci dénkaane borom Tuubaa yi ni ñu ko baaxoo bis bu ne. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar lahu mas naa wax Sëriñ Moor Xari Si ak Sëriñ Malik Baasin Si radiyallahu taala anhuma, kaay leen yéene ñaar ñi sant si. ñu ne ko waaw, mu ne leen siin maanaam seen sant woowu xam nga si siin lay doon ak xel kubeer. mu ne siin gi defal naa leen ko salaamatu te mooy mucc, xel kubeer gi te mooy xaagi hidaayatu te mooy ak njub siiw na. waxtaaneelu ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa wax ci ñoom ñaar ñooñi muy Sëriñ Moor Xari Si ak Sëriñ Malik Baasin Si ne ku bëgg a gis ñaar ñu bokk benn xol leen ñoom ñaar. siiw na. waxtaaneelu ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar. am na ñu mas a toog di waxtaan ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu, ñii naan waliyu la ñii naan yonente la. sëriñ bi ubbi ne leen ku ma jàppe waliyu ma def ak moom ni waliyu di def ak waa këram, ku ma jàppe yonente ma def ak moom ni yonente di def ak ay saabaam. kenn ku nekk noo ma jàppe yaa fa nekk. dal di dellu ci biir bi mu waxee lii di wax nag ca kaw naan cey la ma doon wér na. yàlla nu yàlla fayal sëriñ bi ngeen jëlu masa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jëriñu. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.